Moro de sama karitona ki may rab wan borom marché bu bees loo liggéey yaa ko moom loo maye yaa ko moom wax leen jigéen di man door marché bu bees ak ngeen doom kii mooy may rab wan kii moo may rab taalibe ma bay nas borom marché bu bees loo liggéey yaa ko moom xale bi sagal yaayam xale bi sagal baayam jigéen gi mën góor kii mooy jigéen gi mën góor may ram moom sama jigéen la may ram nanga def dama def nga dégg na dama yor xaalis ba fut la fekk xam naa ni yow moomu loo ko def ko ab baa nga for ko internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar nan leen seen émission saison ndaanaan dooratina ñu dalalati ndaanaan nag xam naa ne saison ndaanaan namoon ngeen ko nee naa ko ndaanaan dëgg moo jafe te ñun ku ñu toog ci saison bi mu ciy toog rek ndaanaan ngay doon ba tax na nag ñu daal di dalal tey ndaanaan ñëw fii ci Géejawaay marché bu bees fekk si fi Mayram Wane nag ku ko xamul lekk dégg nga ko tubaar fakàlla macha allah tey nag di ngeen gën a xam kan mooy Mayram Wane ndax saison ndaanaan loolu kese moo ko tax a jóg xam ki ngeen di dem di fa jënd nit ñi di ko xam mooy kan ak lan mooy jaar-jaaram di ngeen ci am lu leen leer te léegi lay doon man xaar dëgër musóor nee naa ko tey moom dam musóor bi pilis la waaw xaar tey beneen la ndax nag kay musóor xaar waaw moom la xaar jëli indi teg ndax xam naa ne tur boobu miin ngeen ko foo leen gisee xaar dëgër musóor rek di ngeen gis ma dolli leen ca Mayram Wane mooy def musóor yu baax yi ca marché bees kon nag tey dama leen a indil Mayram ñëw tegal leen ko moom laa fas yéenee peel lool ñu waxtaan nag lu neex ci ay jaar-jaaram ngeen am ci lu leen leer Mayram Wane maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziyaare Ndeye di la jox sa wàccuwaay di la wax bisimilah si kër gi macha allah kontaan nañ. mbégte la ñuy am jàkkaarloo ak yow tubaar fakal la macha allah man saa su ne su ma naan Mayram dama ciy dolli jigéen ju mën góor tey su ma la laajee kan mooy Mayram Wane rek lan mooy sa tontu ak man. waaw Mayram de benn jëmm ju xeebu la rek macha allah nekk ci ginnaaw nag ñi nga xam te ne ñoo am jom di leen suivre di leen bàyyi xel di roy ci ñooñu waaw. tey Mayram ndawam goneem fan la ko defee. waaw man maa ngi defee lépp Baxdaat laa defee lépp fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee macha allah ba am li ma am lépp Baxdaat laa ko amee nekk ci liggéey nag gëm sama bopp di liggéey nag ba tollu fi ma toll macha allah. tey Mayram ay jaar-jaaram tey lu metti la woon wala lu neex la woon sa ndoorte nan la woon. waaw sant yàlla rek ba ñu yàlla boole nag ay waajur yu baax yoo xam te ni dañuy teg ci yoonu siraatal mustaqima ñu xam suñu diine xam ñun ñooy kan xam fu ñu féetee ba tax na ñun amuñu jaar-jaar bu salte ñun suñu jaar-jaar liggéey la gëm suñu bopp ba toll fi ñu toll loolu mooy suñu jaar-jaar waaw loolu daal mooy suñu jaar-jaar bañ toll fi ñu toll ñu ngi koy santee nag suñu waajur yi bu baax a baax ndax ñoo ñu teg ci condition yu baax a baax ba tax ñu egsi fii ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. wax nga ko nga am ay waajur yu baax ñu teete la nga nekk koo xamante ne nii amoo benn jaar-jaar bu salte waaye tey ndax dangaa juddu fekk seen waa kër yor lu dul jeex nga sukkandeeku ci wala Mayram dafa ndoorteel goo xamante ne ni tey leer na ko ne ba fi muy yegg si fii métti na. waaw ñun moom ba fa dëgg yàlla yent bi dañuy sant yàlla nag mais ñëwuma fekk sama yaay yor ñëwuma fekk sama papa yor mais dama leen a fekk nag ñuy dund loo xam te ne lu neex la wala lu naqari noonu nga ko mën a tuddee mais sant yàlla bañ ñu tegee ci yoonu siraatal mustaqima ñu dem ba màgg ba xàmmee ba xam ne ñun ñii lii ñun ñoo ko war a defal suñu bopp ñu nekk ci mais teewut boobu ba léegi ñu ngi ciy sant yàlla alhamdulilah. tey ñaw nga njëkkee laata tey ñu lay xam ci musóor yi
tey fan nga jàngee métier ak lan moo la dugal ci nga ne man dama war a nekk tailleur ma war a ñaw. waaw man moom couturière laa damay ñaw bi moo gën a mën a nekk sama bopp bi sax parce que ñaw laa xam ñaw laa jàng maa ngi jàngee ñaw nag ci marché bi ki ma jàngal ñaw mooy Alaaji Gay moo ma jàngal ñaw ba ñaanal ma ciy sant yàlla bu baax nag ba ma demee dem nag ba ci biir ma xam ne instant bi war naa war a mën a innover defaat leneen ci laa duggee ci musóor yi di créer samay musóor di teg mais en plus dama ko booleeg samay ñaw di ñaw waaw mais damaa yàgg sob nag sob moom dama koo yàgg def damaa yàgg bëgg affaire créer man loolu rek laay dund waaw damay ñaw damay créer damay defar samay musóor di créer di teg waaw. wax nga ko marché bu bees nga dooree fi nga jàngee métier loolu ban année la jàpp nga année bi. waaw yàgg na nag parce que ñaw def naa ci fukki at ak ñett kon yàgg naa ci torop waaw ba ma nekkee lu tuut laa commencé di ñaw laa nekk ci marché bi képp ku ma xam ci marché bi rek ci marché bi nga ma xamee waaw marché bi sama marché la ba ma juddoo ba léegi maa ngi ci marché bi ba ma xàmmee ko ba léegi marché bu bees rek laa xam fii laa defee sama lépp. tey ñaw wax nga ko laataa ñaw lan nga njëkk a def ci ay métier lu ci ba nga yegsi ci ñaw. waaw daan naa def formation couture dama daan xëy di liggéey mbindaan su ma wàccee dem defi sama formation couture ma dem ba xam ne mbindaan bi du continuer ma arrêté mbindaan bi comprendre nga suivre sama métier di liggéey sama liggéey di def ci sama bopp sant yàlla ba toll fii ma toll. waaw yàlla boole maa nag borom kër gu baax jëkkër ju baax mu may soutenir waaw di ma dooleel di ma dolli ay yu baree bari daal ma koy sante yàlla di ko gërëm ndax tamit nit bu fekkee da ngaa nekk ak moom mu lay jàppale di la soutenir te sonalu la ci dara kooku da nga koy dimbale parce que ñun suñu liggéey dafa metti dañ fiy toog ba benn heure bi dama fiy nekk ba 4 heures du matin ma wàcc kon boobu góor amal na sa compréhension bu ko amul woon amaana sa liggéey yàqu na bu yàgg kon moom mi la poussé ba nga agsi fii da nga koy sant gërëm ko maa ngi koy sant di ko gërëm. ci noonu nga dooree nag ba yàlla def nga yegg si fi nga yegg si tey ba leer na la ne métier bi war nga koo mën a def nga formation bi jàng nga ko xam nga ko léegi bëgg nga ko yàlla ubbi la nag ci musóor yi bi ngay door ci musóor yi tey kenn gëmul woon musóor comme ni may tàmm di faral di wax rek bi may ñemee musóoru kenn ñemewul ne musóor dinañ ko teg ci bopp ay musóor yu ngande di jël yëre tubaab boole ci musóor bi ma koy ñemee def kenn def ko kon dama naan yow bi nga ñemee ñëw tey toog ci marché bi di musóor tey musóor jëluñu ko noonu ñu gis nag gars yi jël musóor ba lu waaye def rek foog nga ne ci tegg sa toq musóor. waaw musóor moom instant bi ndey dafa xew ndax xale yi ak jeeg gi ñëppay musóoru instant bi ibaadu yeeg ñëppay musóoru fii li fiy ñëw di ma commandé ay musóor xaw ma nuñ toll mais loolu yëpp dama koy sante yàlla sante ko sama yow ñaani way jur waaw te xam ne dara jomb ma daal ndax macha allah nangu naa liggéey am naa jom te maa ngi ci yoon wi kon damay ñaan yàlla lafal ma cat rek mais musóor yi moom lu ma bëgg la te incha allah rabbi dinaa ci gën a innové def ko fii ci marché bu bees ñëpp xam ne musóor yi maa ko yor fii ci marché bu bees. loolu dañ lay ñaanal bu baax yàlla lafal la cat ndax gis nañ ne ku gëm sa bopp nga te ku bëgg sa bopp nga ñu gis say waajur ndax mën nga ñoo ñëwal ci sa dund ak ñoom rawatina sa yaay. waaw man moom sama yaay sama xarit la wax fa dëgg yàlla yent bi dama koy ñaanal mu gudd fam lool ànd ak wér ndax su may wax si moom sax day daal di daw yaram daal ndax dafa nekk wayjur boo xam te ni wayjur bu yaru wayjur bu baax wayjur bu amul benn problème su ma amee doom bu feree rek sama yaay ne ma indi ma téye la sa doom nga liggéey sa liggéey kon loolu wayjur bu baax rek moo ko mën amaana bu dundoon ak man leneen yi du ma toog fii di ko wax mais dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool ànd ak wér ndax bu guddee fan sama lépp dox ndax ku la téyee ba nga màgg bay am doom ba mu lay téyal say doom tamit kooku amoo fayam ma koy ñaanal di ko sant di ko gërëm waaw sama papa nag gaañu na moom sama xarit la woon sama féetewoo la woon mais gaañu na ba mu gaañoo léegi am na 10 ans mais moom tamit maa ngi koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fii mu jóge suuf sedd guy ci kawam ci bàkki Seydina Muhammad di kontaan bu baax a baax. sallallahu alayhi wa sallam ñun buy wax ci waajur suñu yaram day daw ndax nañ tee suñu waajur moo tax tey lépp lu la sa yaay defaloon duñ na fay nga ko mais gis nañ ni ngay sonnee gis nañ mayram tey nu mu nekkee seen kër comme góor. waa àddina moom àddina chaque jour noonu lay doxee rek ndey àdduna noonu lay doxee ba ci waajur yi ba ci lépp loolu lay doxee àddina daal xam nga lu metti lu mu neex ku la bëgg sonal la loolu daal moo neex nit bu la bëggee comme nii yow ni ngay defee nii ak man jàmba sante ak man jàmboog man def ma comme sa bopp ndey boo ma gisee day mel ne man ak yow ñoo bokk ndey ak baay te loolu dafa rëy daal ci man baa ci Seydina Muhammad liggéey kan nga xam naa la bañ xamante yàgg na
nekkul at yi rek lañ xamante nga nekk ci marché bi am jom lool nag di liggéey takk sa ndigg di liggéey ba yàlla tey àggal la fii nga àgg waaw loolu daal nit ku am jom rek moo ko mën te gis naa ci yow jom gis naa ci yow fulla gis naa ci yow fayda kon yal na la yàlla defal jàmm. amiin damaa yem ak moom ndax moom macha allah tubaar fakal la rek laa ko wax saa su ne bu ma ko rombee ne ko macha allah mu nekk tamit nit koo xamante ne nii nit ku ñàkk ki ñaan la ba tey Mayram ñu gis la tey marché bi wax nga ko léegi nee nga kuy fow ak yow di kaf ak yow nga kaf ak moom mais tey Mayram fi mu yegg wala li muy def wala li muy liggéey ñu xam ko fépp taxul mu yéegal ay mbaggam taxul mu rëy bu ñu la fekkee fii ba tey yaa ngi sol sa blouson daal di def sa body bu ndaw nekk ci waar wi di liggéey tey ci liggéey sax lañ la fekk man bëggoon naa sa DJ waroon nga ma ko jëlal avant ak après bi da nga maa yàqal waaye waroon nga ma koo jëlal tey Mayram. mais ndey ñun loolu rek lañ am ñun marché bi bu ñu fi nekkee ñëpp jàmm ak salaam rek lañ war a sekk ak ñoom parce que ñii dañ ñu fee fekk si ñii ñun ñoo leen fi fekk si kon jàmm ak salaam dong lañu war a sekk ak ñoom waaw di sant nag di gërëm sama càmmin yi nga xam te ni ñoom laa nekkal muy maam góor gay jasneer bi daaw moo ma ko daggal ne ma moom ngay gàmmu jee maa ngi koy sant bu baax di ko delloo njukkal di sant képp kuy sama càmmin fii ci marché bi comprendre nga àddina moom boo ci nekkee noonu la rek ñii dañ lay bëgg ñii bañ la mais ñi bañ moom ñooñu doo leen considéré sax da ngay jàpp ñi bëggee rek daal di tafee foofu noonu te xam ne ñëpp la bëgg bañ a indi kenn say noonu bañ a teg kenn kii mooy sama noonu man marché bi dama naa man aw ma fi noonu ñëpp samay nit lañ ñëpp samay xarit lañ waaw maa ngi leen di sant nag di leen gërëm. nee nga ab waxu maam Ndiaye Savon ba rek nee na ñoom ñoo jaay waaye man maa ngi jaay. man maa ngi sant yàlla ndey ndax man doom ju ndeyam gërëm laa barki Seydina Mouhamed damaa sant yàlla nag bu baax santaat yàlla bu baax ndax man dama di doom ju ndeyam gërëm namu ma lenn te faalewu ma lenn kenn maa ngi sant yàlla nag bu baax waaw. ñoom ñoo jaayut ñoom ñoo belliwul waaye maa ngi jaay maa ngi belli. Mame Ndiaye Savon ñoo la àbb loolu ba tey Mayram man sa relation ak ki nga xamante ne nii moo di Mboye Madiaga ba mu woy la lu neex DJ way wow sax nag macha allah moom lañ dégg laataa ñuy doog a commencé bàkk la lu neex nag tubaar fakal la tey sa relation ngam ndax mën nga ñu cee ñëwal. waaw Madiaga nag dañoo yàgg mu nekk Baxdaad bi di ko rukk ba mu nooy mu nekk sama càmmiñ nag sama càmmiñ bu sax xaw a saay nag des fois jëf koy caay bi dikkal ko mais macha allah nit kese la borom baax la borom jàmb la te fu ma gis kaf ree won ma jàmb loolu rek laa ko mën a waxal lu dul jàmb yàlla na ko yàlla defal jàmb wéral baat bi woy wi ma bàq nag moom ëpp na ci mim réew baat ci yonent bi ci ballo yëri maaye ma yaraani débeele mii mu bàq dootu ko defati ci biir réew. ngay tey lu la nit defal rek wala lu la nit defal dalaa fay wala bu lay fay dabu la ndax gis nañ ni ngay jàppalee doomu aadama yi gis nañ ni ngay jàppee ci nit ñi tey sa ay musóor gis nañ yéeg na wàcc na ku ñëw niveau bi mu tolloo rek di nga fexe ba kaf ak moom jaay ko ci lam ko yoree tey Mayram man lan mooy sa secret. billaay man awma problème mu xaalis ndey man dama naan man xaalis man tiitalu ma man awma problème mu xaalis man dama naan ginaaru élevage laa damaa gaaw a doylu man lu ma waay jox comprendre bu ñu ko sekkee lu ma waay jox rek damay xam ne lii moom moo war a nekk sama wërsëg sama diggante ak yow ma jël ko mais cadre musóor yi nag musóor boo fi teg am na prix musóor 3000 am naa ko musóoru 4000 am naa ko musóoru 5000 am naa ko 6000 7000 ba 8000 ba 10000 am naa ko musóor yi moom loo am musóor yi moom mettiwut bëggal rek ma validé waaw bëggal lii laa bëgg rek ma validé. comme Mayra woon dama lay bàyyi rek nga daal di tàggoo lan nga bëggoon a wax te nga xalaat ne man laajuma la ko. waaw li ma bëggoon nga laaj ma ko mooy si sama diggante ak sama borom kër mu nekk ku baax ku ma jàppale du ma taayi di ko wax Toumane Fall daf maa bëgg yërëm ma di ma jàppale heure bu ne laa fiy jógee ndey te heure ma wàccee kër ga laa koy fekk mënoon na mel looy liggéey ba heure bi dangay taxawaalu ba heure bi ndax dangaa nekk ci sa liggéey wala nangam indil la ay problème xam nga yàq sa xel ba dootoo sax talati liggéey bi mais maa ngi sant yàlla ma ma yàlla boole góor gu baax nag yaa ngi dégg mu may conseiller di ma jàppale te sonalu ma ci dara loolu dama ko sante yàlla bu baax a baax di sant sama yaay jee nga xam te ne lu ma am ak lu ma ñàkk du ma sonalu ma ci dara xamul ne maa ngi liggéey rek chaque heure mu may kari jox ma lii defal ma lii damay xam ne lii war na sama diggante ak sama yaay rek ma yëkkati def ko waaye sama yaay musuma sonal ci defal ma lii wala def téyel ma lii musul am nday man maay xam ne lii war na ci sama diggante ak sama yaay rek ma def ko kon moom tamit dama koy ñaanal mu gudd fan loolu wu ànd ak wér yàlla defal ko xéewal defal ko jàmm ci bàkki Seydina Mouhamed ak képp ku ma yéene jàmm maa ngi lay ñaanal jàmm. daan nga voyage yi nag di ñëw foofu la ñuy jeexalee sax
léegi da ngay toog resté ci musóor yi wala di nga jëmmi jamono di nga ko tàmbaliwaat voyage. waa léegi rek incha allah ma tàmbaliwaat voyage parce que xam naa moom du ma nitu fii ma faaw may dem di ñëw waa di uti bagage di ñëw di dem waa du ma nitu fii man pigeon voyageur laa fu ma xam ne fii nooy na rek man fa laay dem yaa ma gën a xam uti samay affaire ñëw bégal samay supporters bégal samay clients liñ bëgg ci laay dox liñ bëgg moom laay topp sa classe. mbégte laa doon am ak kontante bu baax a baax dalal Mayram Wane jigéen ju mën góor tubaar fa kàlla macha allah borom musóor yu rafet yi borom sañse yu rafet yi ku mu musóor nga kontaan ku mu ñawal nga bég Mayram Wane fii la nekk ci marché bees di liggéey lu rafet tubaar fa kàlla man ak moom wax na ko duñu tey démb lañu borom këram bi muy wax nag kooku dama ko bëggoon a tëjee tumaani ndax démb ak bërki démb yëpp fii la ma fekk muy nit ku baax jàppale ko man nee naa sama borom kër damaa jàppale moo tax ku borom këram jàppale dama koy bëgg xoolul heure ban lay ñëw xoolul ban heure lay dem déedéet saa su ne rek mi ngi nekk ci ginnaawam di ko gunge te dama ne ñun suñu genre yi loolu lañ war a am ndax ñun dañoo ñemee guddee dafa gumba nag dëxlu ndax fii àdduna la soo fi nekkee lu ne di nga ko dégg waaye lépp lu mu dégg rek raxas na ko ba mu set faalewu leen ndax man mii dama ciy daj damay dégg waaye nag ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne nii moo di Toumani Fall di ko gërëm di ko sant ndax dama koy tëjee rek ne ko yaa xel wutee sa ket da cay daru yaa jàppale Fall njaga yaaram yaa jàppale jaajëfal Mayram bu baax a baax muy nit ku baax ba ma ko xamee du tey démb lañu danoo yàgg bi dara dul dara man ak moom ba tey ñuy ànd musóor yi saa su ne lu ma teg sama bopp mbaa ma sañse ko Mayram Wane moomu ko musóor mbaa ma sañse ko te duma laaj dërëm gis ngeen nii la ma defal ba may waaj a ñëw émission lii kon maa ngi koy jaajëfal musóor bi di ko ci jaajëfal kon daal Mayram Wane nee naa leen mooy sama sponsor leader laa leen wax man ak Mayram rek ba géej gi fer mbaa mu des genn wàllu walaat maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaane naan leen lii la woon saison ndaanaan man ak DJ Go kontaane naa leen fii ci marché bees ba beneen yoon